salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd ak seen mbokk si sa leeral dal leen ak jàmm ci seen vidéo tey ñu fas yéene leen ci leeral ana ban yoon ngay jaar bloqué publicité yi nga xamante ni ñooy faral di feeñ sa téléphone bu fekkente ne da ngay seetaan YouTube par exemple da ngay gis par exemple tomb yu jaune yi yëpp ay publicité la ak yu demee noonu wala yeneen application yi nekk sa téléphone nga xamante ni boo leen taalee automatiquement da ngay gis seen publicité yi commencé feeñ sa téléphone ana ban yoon ngay jaar ba bloqué publicité yooyu moo xam sa téléphone la wala sa ordinateur léegi. ok comme ni leen ko waxee woon donc application yi ñoo nekk nii dañuy paral di bind indil ay publicité donc tey par exemple mën nga cliquer ci lien bi ma lay jox ci suuf benn application la donc AdClick la tudd day effacer publicité yi nga xamante ne moo ñëw ci sa téléphone moo xam ci application wala ci YouTube bi comme ni ñu ko waxee woon sànq donc mën nga utiliser application bi mais amul Play Store ci cliquer ci lien boobu ma lay envoyé nga daal di cliquer ci kawam donc mu commencé tijji ko AdClick moo nekk noonu bu ko tijjee ba pare nga daal di koy installé donc application bi mu ngi nekk en mode installation pour l'instant donc installing bu installé ba pare ok bu installé ba pare nga ñëw fii ci suuf donc application bi moo nekk ni AdClick la tudd donc boo cliqué ci kawam ok application bu tijjeeku na moo nekk nii da ngay cliqué ci kaw get started donc boo paree nga daal def continue après mu commencé ubbeeku xaaral quelques minutes bu ñëwee li ngay njëkk a def mooy da ngay cliquer ci tomb bu doomu taal boobu ngay gis ci kaw mu daal di commencer taal ko après nga def ok daal defaat ok donc commencé na application bi commencé na fonctionner. ok tey bu ñu ñëwoon YouTube par exemple di seetaan vidéo par exemple ñu taal vidéo bi ok boo ñëwoon tey par exemple fii nii ci AdClick da ngay gis ni moom commencé na fonctionner wala ins bi déjà jot naa bloqué ku ñaari publicité donc kon AdBlocker moo nekk noonu wala boog AdClick moo nekk noonu léegi ñëw ci AdBlocker bu fekkente ni sa machine nga yor. ok bu fekkee yaa ngi gis ordinateur di seetaan da ngay gis par exemple tomb yi wala yu demee noonu publicité yi di ñëw sa téléphone di ñëw ci sa maanaam chaque 5 minutes nga gis publicité donc da ngay ñëw fii boo ñëwee nga cliquer extension par exemple moo indi la Google Web Store donc Chrome Web Store bu la indilee ko Chrome Web Store nga cliquer ci kawam fii mooy extension yi fii la nekk nga daal di bind AdClick par exemple AdBlock best AdBlocker donc boo cliquer ci kawam ni la indil AdBlock bi nga njëkk a jot am na 294 personnes par exemple lu ko utiliser nga def add to Chrome donc après checking da ngay gis mu commencé mu indil la pop-up bi nga daal def add extension ok da ngay gis automatiquement da lay indil benn page fi benn tomb bees fii li ci kaw donc mooy AdBlock bi commencé na fonctionner ok donc ñoom dina la tijjil seen benn page bu fekkee da nga leen a bëgg a jàppale wala dara amuñ xaalis ok boo cliquer tey par exemple boo ñëwoon YouTube tey ins bi commencé na bloqué déjà donc boo da ngay gis ni nañ tànn benn vidéo par exemple ok da ngay gis automatiquement moom commencé na bloqué déjà bloqué gum na 2 publicité donc da lay wax fii publicité yu mu bloqué gum boo duggoon ci benn site internet boo xamante ne am na site yoo xam ne boo duggee ñoom li ñuy njëkk a xool mooy ndax da ngay utiliser extension bi wala déet parce que ñoom publicité yi la ñuy amee xaalis donc mën nga cliquer sinon di la may pour nga mën a dugg seen site da ngay cliquer fii nga daal koy pause quoi nga daal koy pause par exemple nga def pause on this site donc boo ko posé da ngay gis day vert maanaam publicité yi day commencé di wàcc ok donc boo ko bëggee taalaat mën nga ñëw rek cliquer resume blocking ads ok donc yéen la indiloon tey ak seen mbokk fii c'est leer.